Khadim, tu es en direct. Je te donne la question, qu'est-ce que ça te fait de venir faire que la fédération, notamment le président de la fédération, Diel Dikour. Khadim, tu es DTR adjoint de la Ligue de la Guinchor. Qu'est-ce que tu as dit? Je suis très content de am direction technique, am président fédéral, am secrétaire adjoint. Vraiment, dañuy wax né li mom dañ di am victime maga dal. Tay mom wax deug Yalla. Tay mom wax deug dal am nañu dal lo xamné yombul dara ndax yag nañu karaté mais mu ci am li. Zigan sor mugul am président fédération ñew. Mais gis nañ téral bi né lañu tay soxna ci mo deggon ci wañ bi. Motax gaay sa dañ ñoo ñom duñu entraîner ndax añ bi résagul. Té xamna né koku combattante yow loy wax d'abord ñep sama dojo wa zigation ñu may wax sama wa dojo man sax légui dima faral dox dojo man dafa faral dox na sama wa ligue taxaway bobu tay ji la am yéne taxaw ko am taxaway bo xamné dañuy taxaw dojo yamale tamit dojo yépp bëgg rek tamit raison bi bokku ci raison yi gëna dobal ci karaté té amna ngëm gëm na sax dañ ko def dañ ko am sax té tay ni ngeen di taxawon ni c'est ya gën ko taxaw tay ñëwaat ngeen gëna fédér waat coloré man japp na né seen yéné dina ñëw soxna ci nak mom suñu soxna la ma sha Allah añ bi neex na mom suñu soxna la dëgg Yalla mom loolu la wara mëna def ak tamit doon karaté bañu xey takalé ci karaté bo amé ay gan yo xané gan fédération lañu li nga mëna moy dugg sa wañu rek woné né tamit seen combattant tante mo fa nek seen élève mo fa nek wonné né dañuy karaté mais dañuy tok xam nga Khadim bu jaaxal ñepp mo do ñibi Touba